The first show of the year. Mbour lay amé bul séral no dina def bum boy bi steps abé mbour move let's go duñ séral fi kèn du fi dess dañuy zangi fex suñu xol sax bég sa mani morage wi ne ko sen bu ka raté té la ñew té la commencé té la paré et dagal ce ticket nga dugg ci biir ba ci bit gaay mé ci biir ak 1000 francs rek ya nga ci biir anda sa gaay def méti 27 janvier lo dég rek fele eliko life fele les jours ji boy rek boy yor yo fele no neex ngay fele gang gang L'année vous le benzer les gars et venez nombreux au célèbre Sudambour avec Moraz Winner du Yombo. Gang gang. Crrr. Pow.